ngi ànd ak Assane Fall ci kàddu gi, Mouhamadan Faye ci image yi. ñi ëpp ci nit ñi seet jafe-jafe lañ gën a man ci wut lu koy saafara. bu ñu amee soxla ci yow nekk xarit yi la gën a jege, waaye bu demee ba seen soxla faju ñu mujj nekk ay jàmbur, ay doxandeem ci yow. lépp lu mën a am mën nañ koo defee comme nuñ ko bëggee ba mu des ñaar: dogalu yàlla ak chance. fii nag dafa war ñu nangu li yàlla dogal. ki ñëw ci yow di la wax secret nit ñi na la wóor leer la naññ ne sa secret yépp a nga ca nit ñi. ñi am xel ñeent lañ: ki bàyyi àdduna avant àdduna di ko bàyyi, ki tabax bàmmeelam avant muy dugg ci bàmmeelam, ku kontaan loo boroomam avant muy dajeeg boroomam, ku julli avant ñu koy jullee. mën ngaa yëg wéetaay te nit ñu bari ñoo la wër, waaye mën ngaa wéetaliku te benn nit rekk moo nekk ci yow. kon mbir mi nekkul ci ñi la wër ñu bari. kenn ci boroom xam-xam yi dafa wax ne ki la mere lu mat ñetti yoon te waxu la dara lu ñaaw, jàppe ko ab xarit. àdduna ñetti fan la, démb dund nañ ko te du delsi. tey yii ñuy dund du continuer, suba xamuñu fan la ñuy nekk. na ngay jëllale tey jéggale, da nga bàyyeeg mbindeefi yàlla mi leen bind. man ak yow ak ñoom ñun ñëpp dañuy wujji yàlla. yàlla laaj ñu kenn ku nekk la nga doon def ci bis boo xam ne alal du fa jariñ dara, doom du fa jariñ. Sëriñ Fàllu Mbàkke daana wax ne àdduna ñetti fan la, démb jàll na, suba ñëwagul, lépp tey